dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. mbokk yi di am mbégte rek bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 waaye tey nu ñu koy defee rek ñu ànd ak suñuy naataango waa Dakar People mbokk yi di kontaan bu baax a baax saa su ne rek di ànd ak yéen ci lépp loo xamante ne événement la waaye boobu ba léegi du ñu koy defee ak yéen ànd ak yéen ci événement bi nga xamante ni moo di combat le 1er janvier Sénégal Buzz 221 People dañuy ànd ak yéen ci événement pendant avant et après fu mu nekk nii nag yaakaar naa ne ñu ngi ci li nga xamante ni moo di après événement bi ni ko noonu nag ñu dalal ki nga xamante ni moo di Papis Xaragne Lo dootuñu ko présenté sénégalais doon it kenn ci ki nga xamante ni mooy le roi des arènes ma am mbégte tey bu baax a baax comme ni ma koy faral di defee rek saa su ne di ko topp ci ay ruq te du ma yëg day gestu rek gis ma alaaji am naa mbégte bu baax a baax ci am ak yow jotaay ma bàyyi rek mu nekk mbokk internet yi. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi lay fay El Hadj di fay Ali di fay waa People ñoom Aïcha xam nga di leen nuyu di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñuy ñaari waajur xam nga di sant suñuy xarit suñuy àndandoo suñuy am di jàmm ak fépp foo xamante ne koo xamante ne mi ngi bëggee Modou Lo mi ngi fa ñu ngi lay fekk fi nga toog di la jox loxo ak képp koo xamante ni tamit xam nga yaa ngi may siyaar di ma bëggee xam nga maa ngi lay kontaane bu baax parce que xam nga tey dafa nekk lu rëy ci man tey ngay dajeek ay nit xam nga ñu lay encourager di la conseiller xam nga loolu rëy la ci man quoi en fait xam nga donc du ma def lu dul sant leen parce que nit ñi ñoo baax rek defaluma fi dara sénégalais yi wala ma defal leen fi xam nga lu tax ñu may woo di ma encourager xam nga waaw mais alhamdulilah la ñuy wax xam nga di santaat yàlla bu baax xam nga di nuyu suma sëriñ maam Thierno Ibra Faty borom daaru maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga tey dafa neex nga nekk ci benn affaire ca sëriñ di la nemmeeku xam nga di la ci ñaax di la ñaanal xam nga saa yoo ko wooyee pour soxla conseil am nga jot ko xam nga ba bi combat bi jeexee xam nga bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom laa njëkk a waxal xam nga mu wax ak Modou tamit félicité ko xam nga di ko sant ci loolu bu baax a baax loolu sax moo gën a tuuti ci li muy def ci man xam nga maa ngi ko ciy sant bu baax di sant njabootam yëpp xam nga di sant fépp fu kër kilifa diina nekk waa Tivaouane xam nga mooy waa kër ñoom Fatou Sy xam nga ñoom Moustapha kër gi yëpp xam nga dem Kaolack xam nga jóge fa dem ci sama mbokk laayee nii xam nga dem ba Ndiassane xam nga di sant ñëpp xam nga fépp foo xamante ne rek nit mi ngi fa nekkoon di ñaanal Modou wala mu yor kurusam maa ngi lay sant di sant tamit ñi nga xamante ne dañu doon ñaanal Modou xam nga maa ngi leen di sant bu baax xam nga li ko dalee Dakar xam nga ba jàpp Thiès ba Mbour xam nga maa ngi sant ñëpp Mbour jàpp Mbour xam nga ba Caajaay biir Caajaay yëpp ci ginnaaw xam nga maa ngi leen di sant génn noonu dem ba Fatick di sant ñëpp ba Fatick da jàdd dem Ñaaxaar xam nga jël yoonu jaxaaw bi di bëggee foofu ñëpp di bëggee tamit waa boof bu baax a baax di bëggee waa boofu yëpp xam nga di bëggee ili li ko dalee nangaan sàmb ba baay ba mundee xam nga marloj fépp foo xamante ne rek man maa ngi fay teg suma tànk maa ngi leen di sant di leen gërëm xam nga continuer tamit ba Casamance xam nga di sant waa Casamance yëpp di ko dalee Bignona Bayla xam nga dem ba Thionke-Sine jàpp ba Cobom fépp xam nga ñëw dugg Ziguinchor fépp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp parce que ñaan yi yegsi na parce que tamit dafa metti am na ñoo xamante ne dañuy déplacé wu xam nga jóge fu sori ñëw fii nekk ak ñun xam nga ba affaire yi jàll
bàyyi seen njaboot bàyyi seen lépp ñooñu c'est très normal ñu sant leen. parce que xam nga du xaalis bu ñu leen fay xam nga parce que temps ak déplacement nit mënu ko fay donc man damay def lu dul di leen sant di leen gërëm xam nga jàpp ko tamit ba Bargny di sant suma kilifa yi fa nekk yëpp jàpp Tëngéej xam nga maa ngi leen di sant ñoom ñëpp xam nga di nuyu tamit ñi nga xamante ne maa ngi jégalu nag quoi mais xam nga tey ñaari combat lañ tegle xam nga dafa metti trop xam nga ñoom ñu jàpp ci di sant tamit ñi nga xamante ne dañoo bàyyi seen jël seen ñaar dërëm ak seen dërëm di ko def ci combat bi xam nga ku ci mel ni Ousmane Sy comme ni ma koy waxee chaque jour l'infatigable waaye man l'infatigable laa koy tuddee waaye si Jesner xam nga di leen wax ni yéen ñëpp ku ci soxla Jesner xam nga demal HLM bu la gën a jege wala nga dem si plaza bu la gën a jege xam nga boutique yaa ngi fi ampagaay yi xam nga di ko sant bu baax a baax sant bu amul àpp waaye parce que ci côté yëpp loo xalaat xam nga da ciy dem ba jeex quoi billaahi te mënoon na ko ci bañ a fekk xam nga tey bëri na ay mbër yoo xamante ne dañ koy wax xam nga di kii mais tey ku ci bëreeg Modou moom xam nga xajal nañ ci ñëpp mais ku ciy bëreeg Modou xamal ne libéré ko quoi libéré ko xam nga ne ko libéré naa la waaw te xam ne loolu moo nekk ci xolam parce que moo fa jiitu xam nga Modou la xam nga gars yi comprendre loolu xam nga di sant tamit ku ci mel ni Amadou Sall di ko sant bu baax a baax xam nga seetaanu ma benn yoon waxuma sax Modou mais man seetaanu ma benn yoon xam nga moom tamit seetaanu ma benn yoon quoi xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax da ciy jàpp maanaam ñaari combat yëpp macha allah waxuma la combat rek mais leneen lu ñuy def ci biir essentiellement la da siy jàpp ci côté yëpp yàlla na ko yàlla defal jàmm lépp lu mu bëgg yàlla na ko suñu borom defal xam nga di ci sant tamit koo xamante ne moom suma xarit la Papa Lune kooku moom sama frère la quoi xam nga sama frère la kooku moom lu may wax ci man rek laay wax ci moom quoi maa ngi koy ñaanal jàmm ak sutura ak xéwal gu bari yàlla sàmm ko musal ko ci lépp luy lore xam nga ak ñi jàpp ci combat bi yëpp ku ci mel ni Loor xam nga Mama Aji la Mare grandlu.com Ablaye Niang xam nga gars yi bëri nañ dem ba ci kanam incha allah macha allah mbokk yi yaakaar naa ne dégg nañ kàddu yooyu nga xamante ni moo di kàddu nuyoo yi sama xel sax bi ngay nuyoo maa ngi naan ñi nga fi nuyu ñëpp moom c'est normal Boy Niang daanu parce que ñii ñëpp moom bu ñu ñëwee non ñaa foog nga daanu mais ñu ngi koy encouragé bu baax a baax di ko xamal ni làmb nii la Papis ñu door suñu waxtaan ci lenn rek mooy combat bi préparation bi laa njëkkee ak yow ndax yomboon na. waaw yomb na yombul parce que xam nga Modou gëj na def lii bëre même pas 2 mois nga bërewaat xam nga dafay xaw a metti mais alhamdulilah sunu borom dimbali nañu suturaal nañu ba dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamin amuñ ci benn problème yàlla suturaal nañu may ñu ndam et di féliciter Boy Niang tamit dama ko encourager dama koy féliciter di féliciter Modou tamit xam nga di ko wax ne làmb moom nii la comme ni ma ko waxee woon am rek Modou Lo daan la moom xam nga du gàcce waaye Modou Lo daan la moom du gàcce xam nga gën a defarwaat rek takk jaaj yi di ko encourager di encourager Tafa Kanji production xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di encourager di leen féliciter. nga am seetlu boo xamante ni dama ko am ci seetlu bi Papis dafa mel ni ci combat bi la gën a am confiance ci la gën a dal que combat Ama Baldé ak Modou Lo ndax gis nañ bi ñaari mbër yi nekkee ci biir géew bi combat Modou ak Ama jéggi nga barrière yi ba daw sukk mais combat bi da nga des ci cumbukaay bi taxaw lan la. non mais du dara sax c'est que combat bi fi mu tolloon ci coow la rek. xam nga mais làmb moom làmb la rek mais c'est que làmb jee fi mu tolloon ci coow la xam nga te bi may tëb moom ni ma ko waxee woon xam nga jàppoon naa ne sa waay dafa def 4 appuis moo tax ma tëb mais su ma leeroon ne daanuwul du ma wàcc règle yi du ma dugg foofu xam nga loolu la woon bii xam nga maa ngi taxaw di seetaan tamit bugguma di indil policier yi benn fitna tamit xam nga loolu nekkul lu ma gënal xam nga donc bii dama taxaw tranquille seetaan xam nga après yàlla may ñu ndam voilà jàll ci leneen quoi. Modou Mbaye daf koy wax saa su ne su Modou di bëre nañ dem xool lu muy defati bi paa ñu ñëw gis Modou indi leneen ñëw làmb comme ni mu làmbeewul woon combat am ak Ama bés bee tolloon noonu wala làmb jee ko laaj. waaw bis moom du tuuti waaye bis moom du tuuti xam nga làmb jee laajoon loolu mais li Modou Mbaye di wax chaque jour rek maa ngi koy nuyu de passage et di ko souhaiter joyeux anniversaire parce que démb la woon anniversaire am yàlla sàmm la aar la musal la muccal la moom man ak moom dañuy nduru ñaar mais kenn lañ du ay làmb sama seex la comme ni mu koy waxee xam nga maa ngi koy ñaanal jàmm ak njabootam yëpp waaye loolu mu wax dafa am ñu xool Modou lu muy indeeti tey parce que pour man loolu pour ñi xamul Modou la mais ñun ñi ko yàgg seetaan moom wala ñu toog di ko seetaan entraînement xam nañ li nekk ci moom quoi.
bés boobu Modou dafa làmb lu bëri loo xamante ne ñu bëri dañoo jàpp ni Modou bàyyi na ko Modou def na ko ci làmb ji gis nañ yu bëri ci wàllu mystique bi changement bi lenn kese la mooy ni mu ngemboo la ngemboo waat làmb ji son mystique bi feeñ na ci wala. waaw su ma juumul wax naa ko combat bee passé ci ñëw Modou ne woon naa leen dem leen seetaan su ma juumul wax naa ko ak benn live ñoom Tafa Kanji man leen yéen di ngeen làmb dañuy làmb ñun ak yéen. sorry baal leen ma de man leen dañuy làmb ñun ak yéen. làmb la parce que xam nga tey ku xam Boy Niang xam ko ci ambiance xam ko ci lépp xam nga donc buñ ñëwee moom xam nga nii rek lañ mën a ñëwee quoi. waaye def mu neex pour supporter yi kontaan xam nga. comme keroog ni ñu def stade bi moom. faaw ñu yëngal. waaw looloo waraloon loolu rek sa waay neexal ko moom tamit. xam nga moom dafa mën bis du yàqoo ci moom. di ko ñaanal jàmm bu baax. waaye. gis nañ Modou ni mu bëree ak Boy Niang taxaw déglu ko noonu ngeen ko yebee woon ci bés bi parce que ku xam Modou xam arbitre ne prime mu dal ci kaw adversaire am wala def mais adversaire bi ni ko Sénégalais yëpp gisee ni mooy bu ko Modou dégluwul du ko daan. waaw bon Modou moom wax dëgg yàlla man de personnellement mosuma ko wax bu arbitre sifflé kii wala lii non xanaa daal lenn rek comme yokk comme par exemple rek. comme ne ko kii moom yow xam nga ne moom bés bu jëlee ku sa tànk yi la jëm si. waaye loolu biñ ne si wala combat bi toog nañ ci biir saalam man ak moom. ma wax ko ba bi ci biir géew bi tamit waxaat naa ko balaa may génn. wallaahi. ne ko bu jëlee ku sa tànk yi la jëm si xam nga loolu rek laa am ci lu ma koy yokku. waaw moom tamit mu tontu ma après ñu jàll ci leneen. dalla xam adversaire bi xam ni muy bëree moo tax nga wax ko loolu wala. non mais xam nga fi ñu toll nii moom mooy li may wax chaque jour rek des fois damay dem ci kër ay ñuy ñaan. ñu jox ma ay butéel wala ñu jox ma ay sunguf ne ma bii lii lañ koy defee bindal maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp au passage xam nañ li may wax ñu ngi seetaan. man leen du ma bind. man la bu la neexee nañu waxtaan 1 heure de temps nga laajaat ma du ma bind parce que loolu moo ma indi loolu moo ma yëkkati. su ma ñëwee lii moo ma yëkkati nga ne ma lii pour lii la jarul bind. parce que loolu moo ma yëkkati dama koy jàpp te dama koy def. même su ma ñëwee gàlle bu ma bind dara damay def lépp xam nga. loolu la rek looy resté la rek. arbitre sifflé Modou Boy Niang ñu gis xeex bi naka nga ko jàngatee parce que ñu bëri nee nañ Modou moom xeexkat la mais xeex bi bii paa dafa desee jaar yoon. waaw alhamdulilahi rabil alamin chaque combat ñu ne xeex bi desee naa jaar yoon yàlla dañu may ndam. alhamdulilahi rabil alamin yàlla na yàgga di ñàkk a jaar yoon te ñu ciy am ndam. waaw loolu rek laay ñaana. mais bagarre bi ni mu demee xaaral nga combat bi dem ardo ñëwaat xaaral nga loolu ni mu jeexee bettul. parce que xam naa ne moom Boy Niang moom bon xaal naa benn côté mu jël tànk Modou mais xaaruma ko ci ay waxam mais bu dee sama xel man kese xamoon naa ne day jël tànk Modou mais bu ma basé woon ci ay waxam dafa doon Modou nañ taxaw ñu xeex 20 minutes xam nga. donc moom moo njëkk a abandonné xeex bi daw jëli tànk xam nga benn côté bu bett di am loolu moom fa bett mais xamoon naa ne dina xeex moom. Modou wax na leen ko nee na la naar kenn du ko wax ci guuxum soow Modou kaa ñu xeex. jarul wax jarul yàqamti. déedéet. non koo xam ne day xëy da daan xëy ci suba sol caleçon am taxaw ci biir kër gi. kay xanaa ñëpp fatu ci néeg bi rek mais ku génn di nga xeex di nga bëri billaahi. wóor na yàlla. noonu ngeen doon dundee ak moom. yee man Modou ma sama dóor ci plexus ma xam barki yàlla mu dafa gàddu suñu àq de pour xeex. non. tiitalu leen ko ci. laajal saa Touba. xam na ci dara. d'accord. dinaa ko laaj mais ci bëri bi Boy Niang daf ko doon faral di wax bu ñu bëree ci ndoxtu bëri mu jumloo la wax jooju bi ko Boy Niang di wax naka nga ko doon déggee da nga xam Modou. waaw avant tout fii la ñu waroon njëkkee sax. mooy di gërëm tamit suma grand bokkum. di nga xamante ne moom fii ñu nekk c'est Salim. waaye di ko nuyu bu baax a baax di ko sant di ko gërëm parce que xam nga tey lii yombul xam nga nekk ci préparation combat plus de ñaata mois xam nga mu jox leen fii foo nekk jox ma fii sax laa fu ma nekk xam nga voilà ne ma del fanaan fii boo yeewoo nga dem nii comme Kër Modou en face la xam nga ba pare di jàpp ci combat bi ci côté yëpp nag xam nga yemul ci loolu rek ay otoom des fois suñuy wàcc ci géej gi di entraîner ji chaque jour ay otoom la ñuy yóbbu xam nga di leen wax ngeen ñëw fii c'est Salim mi ngi nekk Lac Rose
am na lépp. xam nga am na lépp am na dawal gëléem am na quad am na tout xam nga di fi woo ñëpp incha allah. yaa mais ba tey comme ni ma ko. tamit frère ama Zal ak ñoom Émile ñi fi nekk gaa yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax ñoom ñëpp waaye ak ñi fiy liggéey ñëpp samay xarit lañ ñëpp ba ci gardien yeeg ñëpp. macha allah mais ba tey ci li nga xamante ne ba tey rek maa ngi ko doon wax ci biir bëri bi ni Boy Niang doon waxee Modou bu ñu bëree ma jum loolu ci ndoxtu bëri. waaw loolu gis-gisam la woon rek parce que xamul Modou moo tax. gis nga dama naan des fois ñu bëri. dañuy jël Modou nii te xamuñu ko gëstuwuñ ko pas gëstu nii rek ci quelques vidéos yi ngay jot a seetaan. mais Modou faa nga xam ko dëgg. waaye faa nga xam ko dëgg. pour nga mën ko daan ñu bëri dañuy faral di wax ba tey combat Modou du adversaire bu ñeme ci biir géew Boy Niang am na yenn magu làmb yu bëri ñu wax ne desee ñeme bokk na ci li ko daane ñàkkloo combat bi gis nga loolu ci adversaire bi yow. non loolu su ma ko gisoon sax du lu may wax waaye parce que jàpp ma ne bon Boy Niang am na lu muy ragal ci Modou jàpp ma loolu waaye jàpp ma ko bu ko ragaloon du jël avance am waaye. li tax ngeen di wax Modou neexut a ñeme ci biir géew. waaw parce que loolu entre góor ak góor la. góor ak góor la loolu noonu du ay lu nit di wax nii rek pour mu kii faaw nga dund ko pour mën ko xam nga tey mën nga ko wax nii fii ba suba ñu bëri ku ko bëggul gëm du la gëm. waaw mais loolu moom xam nga yëfi biir géew la quoi ñun ñi fay nekk xam nañ. waaye Modou la ñuy gis wala jinne la ñuy gis. nit la ñuy gis Boy Niang wax na leen ko nee na leen jinne du bëre xaw ma ak lan xam nga ni ko père bi di waxee nit la ñuy gis. ay bokk na ci question bu sénégalais yëpp di posé wu gis nañ ni vidéo boobu di circuler ci Modou ak Boy Niang bi ñuy wax ba Modou joxoñ ko Papis xanaa tey nag da nga ma teral wax ma lan lañ doon waxtaan ñoom ñaar. non géew bi. dañ doon waxtaan rek man moom xam nga am na loo xamante ne xam nga du ma ko mën a wax quoi bien vrai que maa ngi woon ci biir géew bi di dégg xam nga mais am na loo xamante ne du ma ko mën a wax quoi franchement parce que yëfu góor la quoi foofu la xewoon xam nga après jeex na mais daal lenn laa lay wax. gaynde dëgg mooy Modou Lo kese foofu laa yem barki alxuraan. góor du ko yab mën nga ko yab nii comme ni mu koy waxee nag neexul a dégg ci micro yi nga toog di wax. billaahi mais bu arbitre bi tëjee barrière yi ngeen nekk ci biir di nga xam ne kii góor gu dëgër dëgg la. billaahi. Sénégalais yëpp dañu koy wax bëri na ñu bëri aussi ba ñi ko jege ba ñi ko xamante ne ci télé bi lañ koy xam Modou dafa am fit toog nag Baye Peul mu nettali ma benn anecdote nga ñu mën a may loo xamante ni tey yow leer na ne lii keneen ku mu doonoon du taxaw di def lii nga xamante ni tey mu def na ko ci wàllum ñeme ak fit. non kooku moom déggoo li ma la wax li ñu dund bari na tellement que. bi la ci gën a marqué. non si non boy kooku bu ragalee dañ koy rey. Modou bés bu ragalee. dañ koy rey billaahi kooku mënul ragal kooku jàmbaar la de. man du ma bëgg sax di wax ci moom lu bëri. billaahi mais bi la gën a marqué ba nga xam ne nga ne kii moom tey moom. benn yoon daal laa xam ne xam nga non bàyyi ma lef ko rek. non bàyyil bu caméra yi fay après naa la ko wax. mais Sénégalais nga koy may caméra parce que tamit wii ma combat bi passé na fi mu nekk ni Modou waaw yaa ma gën a xam avance amul préparé wu ñu kenn nañ ko waxtaanee rek. waaw bi la ci gën a marqué rek nga may ma ko. non en tout cas daal xam naa ne daal des fois mais mës naa fekkee nag benn yoon fu mu tiitee. waaw. da koy kaaju dama leen koy may moom saa yi dañu àndoon quoi. en fait dañu ànd dem dañ génnoon. saa yi ñu ñëw ba Thiès mais xam nga moom dafa tàmm ay wuy téléphone di yor téléphone di dawal. xam nga ñu ñëw ba ci raay bi imagine toi raay bi moo ñëw ba ci raay bi teggi tànkam. ndekete boobu raay bi mi ngi ak ñun à même pas 5 mètres waxuma lay wax caaxaan de. sérieux mais gis nga ñun bi ñu raay bi klaxonné ba dóor faar bi mais loolu laaj ko ko. bu dagg film bi yàggal. Modou xaw ma 5e la jógee xaw ma 6e boobu Prado bi la. mais gis nga bi Modou jógee ba wàcc raay bi bi mu droité ba ñun ñëpp a ñàkk bay siit. billaahi tellement que jour boobu rek laa mos a gis Modou tiit. non raay moom bokkut ak lenn ci doomu aadama moom raay la. jour boobu daal laa xam ne mos naa ko gis mu tiit mais bu dul loolu. non mosuma koo gis mu tiit.
bëri na ñoo xamante ne bëgg nañ Papis wala ñu sopp Papis li ko waral mooy ni mu mel ak Modou sa diggante ak Modou dafa dem ba Sénégalais yi léegi sax dañu siy jël exemple ci xarit ak xarit. dëgg la waaw mais xam nga tey sama bés la ñu gis rek moom laay wax sama bés la ñu gis rek dañoo baax rek mais yàlla xam na ne li muy dund ak man ci côté boobu amaana sax man dund ma ko ak moom man dama koy jéem a delloo monnaie bi rek xam nga parce que tey moom moo siiw moom la ñëpp xam ba tax na tey boo ko defalee dara amaana ñëpp gis ko mais kooku li mu def ci ñun li mu def ci man moo ëpp li ma koy defal parce que déjà valeur rek nit amul fayam te dafa def ci man ay valeur def ci man ay qualité xam nga def ci man bañkat waaye li ngeen di gis nii yëpp moom moo ko def ci man donc kon su ma ko taree rek pour man loolu ndamam la quoi xam nga waaye parce que moom dafa bokk ci ñi ma tàggat quoi waaye dama koy ñaanal jàmm rek ak gudd fan parce que référence la boo xamante ne ku ko jël référence néew mu doo juum de mais doo bari looy juum waaye ku jël référence moom doo bari looy juum donc kooku dundam dafa am njëriñ dañ koy ñaanal jàmm ak wér rek yàlla sàmm ko musal ko muccal ko yaa loolu laa koy ñaanal macha allah ñuy ñaan jàmm jooju ak ànd boobu yàlla na ko suñu borom gën a yàggal waaye ñu bëri ñoo gis ni da ngeen a kersa dafa am seen diggante di ngeen wax ci làmb léeg-léeg ba xuloo wala yéen ñaa ngeen tàngal. non li ñuy xuloo nag bariwul wax dëgg yàlla man ak Modou des fois nag xam nga dinañ wax ma wax xama peut-être nga wax ko wala nga kii wala mu def dara nga bañ ko mën a dara nga toog kuul di xaar peut-être ba ngeen gisante mais xam nga comme bu taxaw wax ma wax ñu kii non loolu moom daan na am avant xam nga mais nii moom xam nga yàlla dafa def benn kersa suñu diggante xam nga waaye des fois du ma bëgg sax des fois nit ne ma wax ko lii xam nga ma xam ne su ma ko waxee mën na ko def sax xam nga amaana te du ko arrangé xam nga damay préférer ne la waaw dinaa ko wax te alors que du ma ko wax parce que bugguma tamit abuser quoi. Modou daan ki nga xamante ni moo di Boy Niang ba tey keroog am na benn bataille psychologique boo xamante ni ñu bëri moom lañ ko jàppee ku mel ni Sa Touba taxaw ni demoon naa ci open press su Boy Niang coow loolu yéen yëg ngeen ko seetaan ngeen ko. waaw gis naa ko mais bon làmb la rek saa bu demee foofu war na fu mën a dem man open press Ama Baldé sax man am naa ay nit yu ma demal foofu loolu dara billaahi loolu dara waaye. mais infiltré bi ngeen infiltré seen adversaire ñu bëri dañu koy wax seen adversaire ko xas a jël avance Modou Lo sa jàmm jeex na lu tax loolu. waaw loolu suñu borom moo ko def parce que Modou dafa am ay nit yoo xamante ne dañuy demee ak moom te demeewuñu ak sago si yaa ngi dégg donc ñooñu amuñu seen fay waaye xam nga du infiltré sax parce que tey làmb la ñu wax man làmb moom dama leex benn affaire man saa yu combat jub see ñu bëri ci lañ may mere. wallahi combat su jub see ñu bëri ci lañ may mere parce que xam nga en fait du ma bàyyi dara quoi parce que am na loo xamante ne boo koy dund rek yow doo am na ñenn ñoo xam sax ñoo xam da nga leen di bàyyi xel waxatuma laa ñoo xamul xam nga man damay make sure ci côté boobu bu baax a baax xam nga ñu bëri nañ ma ci mere tamit mais tamit benn instant du ma ci bañ ko ma mere quoi parce que nga mere ma tey suba ñu am ndam moo gën tey nga bañ ma mere suba ñu toog di jooy ngay reetaan xam nga waaye donc moo tax benn côté daal buñ ma comprendreul rek du baax parce que man bu làmb amul nii yow man Modou du ñu sax gisante waaye fu ñu daje vite fait mu dem ma dem xam nga këram sax dañ may démb dama ñëw fii ci kër gi ñoom Adja xam nga ñoom ñëpp ñu ne dañ may carton rouge ak ñoom Khady xam nga parce que depuis avant làmb ji laa fi gëj avant làmb ji xam nga donc loolu la bu ñu nekkee ci affaire nañu gars yi comprendre rek. combat bi prime bi ñaata la Modou tegaloon Papis. combat bi Modou teg na prime mais dafa ma kii rek joxagu ma de tey moom xam naa dina ma jox waaw parce que bii moom jox na prime teg na prime moom waaw parce que dafa may tegal prime mais bii moom joxagu ma mais tey dina ma jox de waaw. démb dégg nañ sortie bi nga xamante ne.